ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ القديم نفعنا الله ببركاته. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci ñaan di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ku wér ci barkeb borom Tuuba. mbokki ñu dikk ak yéen ci njàngale Serigne Touba ak i ndénkaaneem yu tedd yu selli te fees dell ak i leer ak i njariñ ñu di ko toxale ci téere yi Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa xafisahullahu wa raahu yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te sàmm ko ba mu yeggalay naalam. mbokki ñu ci téere bii di yaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam njàngale Serigne Touba xaajub juróom-ñaareel. bismillah seeday kilifa yi ci sëriñ bi maanaam seede yi nga xam ne ay kilifa diine yu tedd di ay nit yàlla di ay boromi xam-xam ñoo ko def ci sëriñ bi. wa ma saxidna illa bima allimna sadaqallahu alazim. sëriñ alxaaji Malik Si radiyallahu taala xanhu mas naa yónnee haddiya ci sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralu boole kook way yii haddiyati mujibu xattilaabu mahabbati yaayu xal lubaabu adama rabbunal aali xablal wisaal yaqi lana saral lazi xaadal wasaal. sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu delloo ko bayit yii jazaakumu xayral jazal wahaabu fa fi safal widaadi la nartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la naxaabu. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngalem seeday kilifa yi ci sëriñ bi seede si ñu jàng léegi alxaaji Malik Si di mbokk ci Serigne Touba yal na ko yàlla dolli njëggal ak yërmande ak i leer moo ko def ci Serigne bi ñu seqoon jëflante bu rafet doonoon ay bokk itam. wa ma saxidna illa bima allimna sadaqallahu alazim. Serigne alxaaji Malik Si mas naa yónnee haddiya ay addiya ci Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas naa yónnee addiya Serigne bi boole ko way yi la ca boole wale ci haddiyati mujibu hattilaabu mahabbati yaa yu xal lubaabu adama rabbuna al ali qabla al wisaal yaqi lana sara alladi xaadal wasaal. sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralu delloo ko bayt yi sëriñ bi delloo ko bayt yi jazaakumu xayral jazal wahaabu fa fi safal widaadi la nartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna waxit la naxaabu. maanaam ci tënk rek alxaaji Malik dafa yónnee sëriñ bi addiya ak bayt yi xamal ko ne ko kat maa ngi feeñal sama bëgg ci yow sama soppe di ñaan sunu boroom gën a dëgëral cofeel googu ma am ci yow te musal ñu te buumu kóllëre googu yàlla nañ gën a dëgër yàlla nay gën a sax yàlla na ko yàlla téye te ñu ngi koy jokk bu baax a baax yàlla nañu yàlla musal ci ay kon maanaam ay tubaab yi la doon musulu muy tooñkat yi muy tubaab yi fi nekkoon. sëriñ bi delloo ko way yi ci topp sëriñ bi bayitim ko wax nag da ko ne yàlla na la yàlla fay yàlla mi aji fay ji yàlla na la fay tey na nga xam ne cofeel googu nga am ci man moom laa am ci yow lool
maa ngi lay delloo man ci sama cofeel te naka la ñuy mën a def sax duñu soppante ndax ki nga xam ne mooy sunu njiit di sunu imaam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag maa ngi lay xamal ne tubaab yooyu ngay musulu muy kàccoor yooyu di tubaab yi ñooñu buñ leen ragal mukk te bu ñu tiit ci ñoom duñ mën ci ñun dara. kon loolu la ko sëriñ bi tontu ci gàttal sëriñ El Hadji Malick bayit yi ñu njëkk a wax kon loolu la ko yónnee ak àddee jooju kon rafet la ñu seqoon wallaahu ahlam yàlla suñu borom sàll ci tegg ak topp lii nag di ndénkaan lu mat a bàyyi xel ndax ñoom ñaar xalaaqa bu rafet la ñu seqoon rawatina nag ba ñu bokkee maam maaram day bokk kon ñu jàll ci beneen ndénkaan bi ci topp. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem ba tey seede si alxaaji Malick moo ko defaat ci sëriñ bi am na ku mas a toog ci sëriñ alxaaji Malick si ne ko am na ku mas a toog ci sëriñ alxaaji Malick si ne ko dégg nga li sëriñ Tuubaa xaadalahul laaw maxtaarul di wax ci werdam nee na yàlla moo ko jox xëy na day woote ak wilaaya loolee la koo ko wax sëriñ Alaaji Malick si wëlbatiku ne ko xanaa danga ma bëgg a fenloo am danga bëgg a xatal mayug yàlla loolu la ko Alaaji Malick wax ne ko xanaa danga ma bëgg a fenloo wala danga bëgg a xatal mayug yàlla kon maanaam kooka ab yàqkat la woon bëgg rek Alaaji Malick wax ci kon dégg nga li ko Alaaji Malick tontu nga xam ne nanguwul kenn di yàq deru kenn ci kanamam rawatina nag sëriñ bi sëñ Tuubaa gis nga kii nekkoon ab yàqkat ba mu tàmbalee yàq dégg nga lim ko wax wëlbatiku ne ko xanaa danga ma bëgg a fenloo wala danga bëgg a xatal mayu yàlla dégg nga lim ko wax wallaahu a'lam yàlla suñu borom sànni ci dégg ak topp. leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal.